Assalamualaikum wa Dakar, assalamualaikum wa Medina. Ni ma len ko digé won waxon na len résultat yi génné inshallah na ñew waxtana xiyen résultat yi nak ni mu génné safa nona ak suñu bëgg bëgg waye xam ngeen ni borom bi bu dogalé bëgg bëgg yeppay tum rank liñu déssé nak moy mëna samay ñoñ moy ñu féliciter ñaanal ñi nga xamni tay yalla def na ñu nek ay conseiller au niveau de la Medina di len wax ni ñun de suñu ñaan yoyu ak suñu ay conseiller di na len top sa su ne ñu ñaan yalla yalla may len wër may len katan may len xel ak xol bo xamni dinañu jëriñ askanu Medina ndax liñu bëgg ñun ñëpp japp nañ ñom loolu luñu bëgg may Medina nek dekk way bu yes bu andax jamono waye jamono ñu tollu sama xel nak sama xel yeb mi ngi dem ci jeune suñu xalé yi ñu nek ay jambar ñu nek ñuma bëgg bëgg bo xamne sax dafa jéggi dayo ñu nek ño xamne dañu am yaakar ci man ak yaakar li nga xamni mbébétor nako pour Medina ma leen wax ni nañu dal nañu serein nañu xamni Messi sera toujours à leur côté may wax ni aussi sama xel yep mi ngi dem ci jigen ñi ah jigen ñi ma ngi leen delo ñukkal dama daan top campagne bi yep bamu guddi bay seeni kër du tangay du nak bu tang fuma dem sa su ne ñi nga wax man ndax ñom tamit yaakar ma leen wax ni inshallah aussi je ne les abandonnerai jamais na nek sen wet ci len dimbali ma len xamal sax ne len dès suba inshallah amna financement bo xamni li ñenti won nañ ko dañ doon bañ ci fin élection bi ñukay joxé ñuy défé né len lañ ci djublu waye inshallah à partir de demain financement bob dina commencé génn pour jigen ñi lool di mandargal li nga xamni mom lañu bëgg ci jigen ñi ñu def ko ta amuñ ci ben arrière pensée may gërëm tamit wa benn bokk yaakar wala ñi nga xamni nek nañ ci benn bokk yaakar japp nañu loyalement dimbaluñ ci biir combat bi ñu leen di gërëm may gërëm particulièrement ma grande sœur Ndey Sœur bu Ndour muy jigen ju mat goor ko xamni mo jité won la liste proportionnelle wara dem mairie ba ak 14 d'entre nous ñukay gëreum diko encourager ñu mëma nak ma jéxalé ma famille politique d'origine muy la CATB wax deug contentation gis na sen jambar gis na sen pass pass gis na sen farlu ci mbir mi ma leen délo ñukal yeen tamit dinañ gëreum di leen sante way di leen wax ni mbiri ñu mu démé dina tax ñu amat benen gis gis ci mbiri mbirum politique c'est la fin d'une époque fena ni amna lu beuri lo xamni war nañ ko togat ñu waxtane ko pencho ko lepp pou dem ci kanam vive la Medina vive la jeunesse medinoise yalla ñu yalla def may wër may ñu jam ñu fekke Medina bi nga xamni mom lañu bëgg jërëngën jëf.